Nyatang gen. Nyatang gen, daj nga. Muso daj. Daj nga tay. Kam nga bah gen tay. Nyatang gen. Nyatang gen. Duma ci delu. Nyatang gen. Nyar. Waxal deug gi. Bayima nyar la. Waxal deug gi. Yow ya ci kan. Xawmako. Waaw, tuugal nga dug ci l'islam. Nga jaamu yalla te baye def lu bon. Deug nga ma. Waxal. Waaw kay ashhadu ma xamal la so toubé té fenn da ngay dé ba jéx lu lér la la wax ndax lima lay wax lo motax ashhadu sama biir bi day metti bayima ashhadu le pay dañ ashhadu akhu khassadu an la ilaha illa allah la ilaha illa allah sallallahu muhammadur rasulillah sallallahu alayhi wa sallam billahi billahi wallahi ta'ala julit lay don ba faw julit lay don ba fa waxal ma waxal ma mu yegg julit la don ba faw suma na raté don lenen lu julit man na raté don lenen lu julit wala may defati lu bon ma may def lu bon yalla ma yalla ray ci sas bala ma def yalla ma yalla ray ci sas sas contrat bima amone contrat bima amone ak xalé bu jigen bi gën nañ ci bamu set wich bamu set wich sédal na ko yalla ne dootuma ko laal abadan ne dootuma ko laal abadan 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 dina ko ar ci cartonu yalla dina ko ar lepp lu bon ba lepp lu bon lu ko don deugmal dinañ dox digëntem ak lolu wa defal nak dinañ dox digëntem ak lolu wax ko ba pare dinañ dox digëntem ak lolu wa koy tudina la muhammad ki ci top na mo wiss ki top na mo wiss naga eh bayma manelo eh tubal yeug tubal ci nu mu gëna gawé gawlen tublen dajalolen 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 ashhadu eh ashhadu tubal yeug gawal dang may fonto ashhadu wala nga bëgg mos ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa okay sallallahu alayhi wa sallam billahi talahi julit lay don ba faw suma na raté don lenen dul julit wala may defati lu bon yalla ma yalla ray ci sas bala ma ka def bala ma ka def te watna ni billahi dina ar xale bu jigen bi ci katunu yalla ba lepp lu bon lu ko don deugmal dinañ dox digantem ak lolu te contrat jël bakanam binu amone genn nañ ci bamu set wich ñun ñep sédal nañ ko yalla kenn ci ñun waxal ma deg kenn ci ñun waxal kenn ci ñun ku ko fi nara def lu bon bala nga ka waj yalla na yalla nangu yalla nangu ñu ray